dafa nekk ci diggante ñaari weer yu mag weeru rajab ak weeru koor ramadan tax màggaayu ñaari weer yooyu tax ñu koy fàtte mu ne ma koy woor nag te gis nga saa yoo xamee ne nit ñaa ngi fàtte mbaax rek foofu la mbaax gën a jëriñee loolu tax nga gis mag ñi gannaaw timis nga xam ne ñu bari dañuy dem noppalu ji pour xaar géeye ñëw wala dem reeri pour xaar géeye ñëw ñu dem ci jàkka ji ñu bari duñ ci nekk di naafile ñoom dañ ci daan naafile ngir lan ngir ne jaamu yàlla fu mu tumurankee rek fa la gën a jëriñee benn nitu yàlla nee na dafay dem benn dëkk ci Afrique du ma tudd tur yi mu ne foofu daal li ko fa yàlla may mooy saa yooyu ñu ko diisee soxla su ko ñaanee rek soxla bi dafay faju mu ne waaye bu ñu bisee Sénégal rek buñ ko diisee soxla bu ñaanee du yëg ne soxla bi dafay faju bi mu ko waxee nit yàlla bi mu ko wax ne ko xam nga lu tax ne ko mu ne ko gis nga foofu dafa tumuranke dafa tumuranke kuy woo yàlla mu ne ko mi ngi mel ni nga dem ci àll bu lëndëm kurus lëndëm ba nga xam ne kenn du gis dara boo taalee lampe bi dafay leeral fépp benn lampe rek mu ne ko waaye boo demee ba ci digg jant bi nag jant bi feeñ nga taal sa sondeel kenn du gis sa sondeel ndax leeru jant bi mu ne ko Sénégal li fi tëdd ci wàllu yàlla ak li fi nekk ci ñuy wax yaa allahu yaa allahu dañoo bëri ba nga xam ne yow sa yaa allahu bi du feeñ Sénégal waaye boo nekkee fële na kon nag ñu nekk ci jamono yoo xam ne jamono yu nit ñi di sàgganee la ñu nekk ci dëkk boo xam ne dëkk bu ñuy sàgganee yàlla la ñu am fi xewal gu am fi tamit bés yi am fi weer wi ñu toll te yonentu nee na weer wi ci la ñuy yëgati jëfu jaam yi weeru Shaabaan mu ne ci la ñuy yëgati jëfu jaam yi te mu ne ma bëgg bu ñuy yëgati sama jëf fekk maa ngi ko wax kon nag ñu ngi ci weer wu tedd wi nekk ci bés bu tedd bi ci barab bu tedd bi ci mbooloo mu tedd bi ñun ñëpp ñu teewlu suñuy soxla xam ne yàlla dina faj yëpp bi idnillaahi tabaaraka wa taala ñun ñëpp ñu teewlu suñuy gàkk-gàkk xam ne yàlla dina fomp yëpp gàkk-gàkk xol gàkk-gàkk ruux gàkk-gàkk yaram yàlla na yàlla wéral yëpp jaboot yi fi juddoo nga xam ne dëkk bu jafe la yàlla mën naa yar yàlla na ñu teel seen loxo yaral ñu leen soxna yi fi nekk yàlla mën naa sàmm yàlla na leen yàlla sàmm bañ nekk ci ndigalu borom kër yi te borom kër yi ànd ak ñoom nekk ci ndigalu yàlla nañu yàlla dimbale ba suñu kurus yi duñ dagg waaw kurus yi nag xol yi mën na koo dagg li ko xol yi di daggee mooy yéene ante lu jàmm yonentu sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne kenn ci yéen du gëm fekk yéene woon mbokkam li mu yéene boppam hadis la ju siiw ñu koy wax ci minbar yi waaye pour def tatbiix bi ni mu waree liggéey la laaj waaw dañuy wax ne maqaama moo gis njëlbeen ga dafa laaj jonjowante dafa laaj jànkuwante maanaam di nga gis tey nit ku commencé salle de gym du mën a yëgati sax benn 10 kilos dégg nga de waaye bu ca nekkee balaa déwén rek nga gis ko mu yëgati 100 kilos waaw maqaama moo gis tamit noonu la njëlbeen nga xaal lay doon léeg-léeg rek nga sawar saraxe léeg-léeg rek nga sawar julli léeg-léeg rek nga sawar ko woor waaye bu fekkee ne léeg-léeg googu da nga koo bëri mooy dem ba julli moo lay gën a yomb ñàkk julli woor moo lay gën a yomb ñàkk woor saraxe moo lay gën a yomb ñàkk saraxe looloo tax nag ñuy looloo indi lii ndax zikar gi ñuy zikar suba di ko zikar ngoon di zikar suba di zikar ngoon di ko zikar suba di ko zikar ngoon mooy dem xatta li yàlla wax ne ma nekk samaahu alladi yasmau bi wa basarahu alladi yubsiru bi waaw amul lenn lépp loo xam ne nii mbóot la mi ngi ci amul fu mu nekk lu dul ci tudd yàlla moo tax Cheikh Tidiane daan wax ne buntu yàlla yëpp tëj nañ leen lu dul buntu sant yàlla buntu yëpp tëju nañ lu dul buntu sant ci biir jamono mu ne kenn mënta duggee ci yàlla lu dul buntu sant waaye fa la iblis toog la aqudanna lahum siraataka almustaqim thumma la aatiyannahum min bayni aydihim wa min xalfihim wa an aymanihim wa an chamailihim wala tajidu aktharahum shakirina buntu sant te Cheikh nag radiyallahu anhu nee na buntu sant baabu shukr rek moom moo tudd moo ubbeeku waaw kon nag tudd gi ñuy tudd sant la dégg nga balaa ñu ci wut yool sax ñu xam ne ñu sant ci ndax Ibn Ataa'illaah nee na kenn gënt a gàtt xel di jaamu yàlla ba pare di ci xaar yool mu ne parce que tawfiix bi mu la jox ba nga mën koo jaamu mu ne loolu doy na ëpp na yool yàlla def la nga mën koo jaamu te ñu la gën a muus ci xel mi ñu ngi fi ñu la ko ëppalee ñu la ëpp alal ñu la ëpp nangam ñu la ëpp nangam ñu ngi fi te mënaguñoo wax ba léegi allahu akbar mënaguñoo sujjóotal yàlla benn yoon yàlla may ñu ko kon nag yàlla ñu sant yàlla ci loolu bi mu ñu mayee lislaam sant ko it ci tarixa bii nga xam ne jox nañu
te lim ñuy defal rek mooy li Cheikh Tidiane wax ne ku nekk ci ñun bi la yàlla di indi fii daf la indi jox la ruuxan saafiyan yow nag sa rôle mooy nga delloo ko yàlla fi xaalati safaay allati kaanat alayha bi ruux bi fi ñëw dafa sell xamul lu dul yàlla buy dellu noonu la war a mel léegi nag bi mu ñëwee nag ñu dugal ko ci yaram wi di kaso yaa ayyuha ruuxu hal tarda mujawaratan ala dawaami li hada almudnibi alkadim alasta kunta wala jismun tusaakinuhu alasta fi xadaratillahi fi dikri xata juxilta bi aynillahi xata juxilta bi amrillahi fi qafasin li yubtalaaka fakun min xeyri muxtabari yàlla def ñu ci appareil yi pour natt ñu mu ne nag bi ñëwee fii nii ruux gi li mission wu ànd nit ki fii mooy mu dee fekk mi ngi yóbbaat purité googu nga xam ne moom la indi woon yu bëri nag mu ngi ci yoon bi pour gàllankoor ko mu ne nag yooyu mooy kiiraay yooyu dafa am ay cosaan yi mu ne mooy lekk gu bëri mooy naan gu bëri mooy wax ju bëri mooy jaxasoo gu bëri mooy sàggan gu bëri mooy ñàkk xalaat gu bëri mooy ñàkk tudd yàlla gu bëri mu ne nag ni ngay def nag mooy boo identifier cosaanu xijaab yooyu nga ci ngay mën a dagg xijaab yi ni ngi leen di daggee mooy seen safaan arkaanuha sumtun wa juucun wa saha wa atashun wa xalwatun liman zaka min gayri ifratin wala tafriti xayrul umuri zina bi tawsit dégg nga zikar boobu nag bii mooy ci gën a am solo xam nga bu ma romboon Cerno Abdoulaye ñu ne yii kii ku baax la moom dafay defal nangam ma ne waa kon de dinaa ko woo ñu ne moom de boo woowee ci téléphone am loobu ko wax rek mu defal la ko xam nga su fekkee ne xam naa ku mel ni Cerno Ibrahim lii bu ma ñëwee ne ko numéro Cerno Abdoulaye mu wax ma ko ma ñëw ma woote waaye su ma nee numéro yi entre 0 la ba 10 ba 9 rek naa essayé mën naa nekk fii di essayé ba suba duma ko jot ba déwén duma ko jot looloo tax nag adat yi nga xam ne moom la ñu defal ci tarixa bi duwul hasard téeméer yi duwul hasard sama téléphone bi bu ma ko codé ki ma jox code bi dafay ñëw rek mu ubbi mu dem ki ma ko joxul nag mën na nekk di essayer ba bloqué téléphone bi moo tax bu ñu joxee Cheikh Tidiane radiyallahu anhu 30 istighfar 50 salatul fatihi téeméeri laa ilaaha illallah jawhara fukk ak ñaar nga ñëw zikkar ko rek foog ne du dara déedéet boo koy zikkar teewlul ne bu ci nekk am na lu muy def ci xol bi te loolu nag yow rek yaa mën a tax yaa mën a coopérer rek xol bi pour loolu sax waaw moom ci lay wax moom Cheikh Tidiane mu ne yooyu ñàkk a lekk googu nga néewal lekk néewal naan néewal jaxasoog nit ñi lu dul farata néewal wax ju bari néewal wax dégg nga tey néewal nelaw te it nga bëri looy xalaat ci yàlla bëri looy tudd yàlla mu ne booy tudd yàlla dafa am azkar yoo xam ne kiiraay yëpp lay dindee lay faagaagal lu mel ni laa ilaha illallah lu mel ni bismillahi rahmani rahim lu mel ni subhanallah lu mel ni alhamdulillah lu mel ni laa ilaha illallah lu mel ni allahu akbar Cheikh Tidiane ko waxte mu ne am na nag azkar yoo xam ne bu ci nekk am na benn kiiraay bu muy dindi waaw mu ne mooy asmaullahi alhusna tur woo tudd rek am na lu muy dindi ci xol bi ci kiiraay yi nekk sa diggante ak yàlla te kiiraay yi nag ci yow c'est par rapport ak yow waaye du par rapport ak yàlla ndax yàlla dara mënu ko xiir waaw mu ne loo koo xam ne mu bind lépp mu bind ñëpp nag la ko dara di yére bu ko dara yéree rek mu nekk di ci barab di kon loolu ëpp ko di kon loolu not ko di te wa huwal qaahiru fawqa ibaadihi subhanahu wa taala kon nag ñu sant yàlla ci tarixa bi ñu sant yàlla ci azkar yi ñu sant yàlla ci awraad yi sant gi nag mooy di ko defee ni mu waree ànd ak charte yi benn gënu ca am njëriñ bëggante ne comme ni ma ko waxee duur lu yomb nit ñi dañoo war a bëggante te dañ koy nangam ni may jàngee oto ci njëlbeen gi may lox ba mu dem ba ma yore sama téléphone di wax te maa ngi dawal du ma xool vitesse yi du ma xool nangam waaye xam naa fi ma jëm kii soog a jàng létt da nga koy gis mu ngi lox dina dem ba mi ngi waxtaan mi ngi létt te du ko yëg kii lu nekk rek loolu la maanaam lépp loo xam ne gis naa ne moo tax bëgguma nit ñi rek ma jéem a liggéey ci loolu su fekkee ne dama bëgg daraja la ma jéem a xool la daraja ji fan la mujj ak man fan lay mujj ak man is it worth it léegi su fekkee ne man ñëpp wax nañ ma ne ma yow yaa fi man ñëpp wax nañ ma ne yaa fi baax ñëpp wax nañ ma yaa fi nekk après fu may mujj ak man est-ce que damay dee après su ma dee ndax loolu dina ma jëriñ ci bàmmeel bi jaru ko moo tax lépp lu ñuy def rek we have to see is it worth it if the answer is yes we go forward if no we stop it is it worth it loolu moo tax is it worth it boo xoolee yu bëri yi ñu kii ci àdduna seetaane rek waxarakumul wuróor li suñu borom wax rek al amani xata jaa amrullahi waxarakum billahi xool
seytaane mooy rafetal yëpp wa zayyana lahumu shaytaanu a'maalahum mooy rafetal rek waaye yi ñu gis nii yëpp du ci dara du ci dara qulillaha summa darhum fi xawdihim yal'abuuna allaha qul wa daril wujuda wa ma hawa in kunta murtadan bulughal kamali Cheikh Tidiane yitteem yëpp mooy fexe ba delloo jaam bi yàlla bu fekkee ne mënuñ ko rek mooy Cheikh Tidiane jote ko ci ñun ba léegi yal nañu yàlla may yàlla ñu dëgg-dëgg taalibe Cheikh Tidiane yal na yàlla dindi lépp loo xam ne rey na la wala rey na la ci suñu xol yi def ci leer def ci bëgg yàlla def ci bëggante def ci soppante barke yonent bi sax barke Cheikh Tidiane radiyallahu taala anu ñu ngi baalu àq ci kàddu yi njëkkati jërë ngeen jëf asalaamaaleykum wa rahmatulah li nga wax pour taalibe Tidiane yëpp jubóo jullit jubóo ñoom nañ def si ñaan dëgg la incha allah nañ def si ñaan incha allah wax dëgg yàlla nit bu fekkee dara yitteel la nga fekkee loolu nga gëm loolu nga bëgg mu nekk sa dëgg mu nekk sargi Tidiane mu nekk 23 sar te sargi boobu Cheikh Tidiane ya wax doo bañ benn jullit surtout koo xam ne Tidiane loolu nag ñoom fekkee ñoom nekk suñu wasila nañ def si ñaan saa suñu defa tamit di si ñaan ñu ngi def incha allah incha allah mu yuridu ad-da'wata ñu nag sant kii suma mag la Cheikh Abdoulahi bu baax la yàlla dencee na ko alquran yàlla dencee na ko yëpp mu ne nekk sax fekk ñu ñëpp xam nañu papam xam nañu maamam xam nañu fu ñu jógee waaye nit dangay fekk lu baax nga ñëw rek yem lu baax moom dafa saxal lu baax wax dëgg yàlla ku jokko mbokk la fii ak Cincinnati fu ne dafay jokko mbokk leneen nag lu des yàlla nag bu xesee def dara na nga nangu yi yàlla ko jokkee loolu dul wane ni dara waaye tankanam ñoom yàlla may nañ lu gën a fort mooy alquran karim yàlla ñu may nu gën a fort mooy siru Cheikh Tidiane dari Tidiane yi boobu foo ko dugg si Fuuta kenn ku ne kër bu ne am na kuy xaafis quran waaye bu ñu tuddee Tidiane yi nag ak quran a boole loolu yàlla moo ko neex seddale nit bi moom yàlla seddal na ko loolu di si loolu di si maamam di si ba ñu ñëw ba Sërif Mamadou Hawa ba si moom ba Cheikh Tidiane yàllaa ko seddal loolu nga nangul nag sa morom jullit yàlla may na ko nga nangul ko loolu du wàññi la dara ndax ñëpp bu ñu ñaanoon amul kenn ñun ñëpp buñ ñaan kuy wax amin imaam yàllaa koy tànn du question nga imaam de njiital yàlla moo tànn bu yàlla tànnee loolu nag yàlla moo tànn Cheikh Ahmed Tidiane yàlla moo tànn yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñoom aadama ñoom ñëpp yàlla bind woon waaye yàlla moo tànn aadama moo tànn yonent yàlla sallallahu alayhi wa sallam bu Iblis ñëw fexal ko lu mu ci am dara illaa ibadaka saali ba ñooñu nag istisna boobu ba léegi ñu ngi des si ñëpp allahu akbar ñu ngi des si ñëpp donc yàlla guddal fanam am sabab yi bu amoon fii luñ doon wax de lu ne am na fii si dëkk bi lu ne am na si fu ne waaye pour Cheikh Tidiane ñëw fii fii rek la mën a daw yàllaa ko def loolu xëy na am na ko ëpp alal waaye xam ne am na ko ëpp bugg yaakaar ne am na daraja déedéet yi yàllaa leen séddale lii alhamdulilah ñun xamante nañ de waaye xam nañ yàllaa ko séddale lii wallahi lazim nangul na ko loolu alhamdulilah loolu nag na koy ñaanal Sërif bi yàlla mu guddal fanam moom ak famille waaye yàlla ñaanal Sërif yàlla guddal ñu ñëpp suñu fan moom tam yàlla may ko jàmm yàlla ñu may ko njaboot bu mu am fii bu mu donn lu mu am ak jullit yëpp waaye na ñoom suñu sëriñ yi nañu ñaanal ñu jullit yëpp am jàmm taalibe Tijaan yëpp am jàmm ndax jàmm moo xëj si ñun ndax yàlla yónni yonent sallallahu alayhi wa sallam xanaa yërëm yoon loolu la yàlla yónni wa maa arsalnaaka illaa rahmatan lil aalamiin wa maa arsalnaaka illaa kaafatan suñ dari Tijaan yi du Sénégal rek la adduna bu yëpp alhamdulilah 2 years ago Cheikh Ahmed Tidiane Medina dafa ñëw fi mu ne demoon nañu Pakistan di fekk foofu taalibe Cheikh Tidiane dëgg la adduna bi yëpp dëgg la donc tant que noonu yàlla ñu may loolu nekk Tidiane nag yàlla dafay xéwalee rek xéwalee rek jox la yàlla rek moo la xéwalee moom la ñu sant yàlla bu baax alhamdulilah ñu ñaanal Sërif bi ak doomam bi suñu sëriñ lañu yàlla guddal seen fan ak Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wallahi al azim bëgg nañu loolu ko gis ko wallahi al azim bëgg nañu loolu ko gis ko gis nga kii bu muy gis moom mu yaru maanaam kii Cheikh Tidiane la ndeysaan muy yaru yonent yàlla sallallahu alayhi wa sallam soo ko adabani rabbi ñoom tam noonu la ba tey yàlla dafa yar
mënoon a nekk moo am xalifa la wala woone wala loo leen gis ci ñoom